njaboot gi ma leen ni ndonali moom mooy alquran maanaam ay tabax yu rëy ak ay oto yu rëy ak yooyu yëpp amaana àdduna la baax na waaye nag ndonali moom mooy alquran kon day mel ni li ñu doon ne ci sëñ bi moom mooy alquran kon ku ci bokk rek war nañ laa fekk bis bu ne ci waar woowu nga nekk ci ma doon sab tool di ci bay guddi di ci bay bëccëg wax dëgg yàlla mag ñoom jàmbaar lañ ci lool kon day mel ni ñun ndaw ñi lu ci desaat rek ñun lañ ci war a soññaat ñu gën cee góorgóorlu baax a baax a baax farlu ji ndax sama waajur wi kat ginnaaw yàlla bu dëkkee kër mbir mën naa ni alxuraan ko fa dëkkaloo muy jàng ak jàngale ba tey jii ñun daanaka bu dul yu demee ni ñu gis kër fii njeng sax mën nañ ñu fee bañ a xam lu bëri xam naa ku ci lu mën nga xam ne damaa sob moom fu ne lay dugg bu loolu weesoo na kon bu suñ borom dogalee weeru koor bi mu xewee teeroo ba léegi bis bu nañu koy dundal comme ni ko sëñ Mountakha tàmbalee ñu koy def fii ba yàlla dogal sëñ Alsaan ci ni mu ko jotalee mu ne bi ñu leen ko yëgalee ñu ne kon daal nañ ñoom dañ dàkk bisub ñaar fukki fan yi ci koor gi bu ko defee bu ñëwee ñoom it barkeelu ci comme ni ko ñëpp di defee kon nag ñu ngi leen ci ñaanal tawféex di leen ci ñaanal ndimbal di leen ci ñaanal taxawu sëñ Tuubaa ndax day mel ni bu ñu santee gay santuñ Mbàkke santuñ Buso ba tax ay nit tey jii ñu ñëw toog fii nii day mel loolu yëpp ci kenn rek lañ koy delloo mooy jëmmi ci Serigne Touba ji day mel ni ci jëmmi Serigne Touba ji rek lañ koy delloo ndax amaana ñun tey jii bu dul woon jëmmi Serigne Touba dinañ ñu fekk jëm mooy wala ñu fekk ñu feneen waaye kon duñ ñëw fii ñun ñi daanaka ñu néew a néew ñoo ci xam jëmmooy ngir sama maam Baara bi nga xamee yàlla dogal na mu jógee jëmmooy dem ci sëriñ bu mag bi mu koy yeewee delloowaatu ko jëmmooy ndax nee na ko daf ni ko mos a defar de sa néegum nday laa lay delloo yow nag sa néegum nday jëmmooy la waaye dama lay yóbbu ca garab yu guddi yi ñañu sëqee yaakaar naa ku dëkk fii di nga xam garab yu guddi yu am njañu sëq loolu moo ko fi indi nee na ñu diir mu jógee ci jëmmooy dem ci Serigne Touba delluwaatul jëmmooy lu dul léeg-léeg muy delluwaat di seetiwaat waajuram mooy soxna Xari Fall mi nga xam ni moom moo nekkoon waajuram mu jigéen wala yu mënta ñàkk nee na suñu mag bi daan na ko yónni ay yónent yoo xam ne ba Moussa dem dina dem bay seen garab jëmmooy waaye du fa jaar buñ ko laajee mu ne ki ma yónni woon kat xamoon na ne danaa ko jege te joxuma ndigalul ma jaar fa kon loolu day mel ni kon tënku ci ndigal ci la nekkoon ak bëgg gi nga xam ne bëggoon nañ ko Serigne Touba nee nañ sëñ bi bëggoon na ko bëgg koo xam ne it bokk na ci daanaka ñi nga xam ne it daanul taxalikoo ak moom ndax wax nañ ne moom sëñ Bara Gaye ak sëñ Mayacine Oumy Dieng ca Guyar ak sëñ Maam Thierno ca Daarul Moxti borom daaru day mel ne ñoom ñett yi ak sëñ mag bi ñooy nga xam ne mosuñoo taxalikoo ndax sëñ bi kat bi muy dem ci géej gi fi la leen bàyyi ndax wax nañ ne ñoom dañoo doon ca mag ñi lool ndax wax na ni am na kër sëñ bu mag bi ñetti weer sëñ Modou Moussa soo gën a jamono kon mag lañ bi nga xamee ni ñëw na it bi sëñ bi dem gànnaar it da ko yóbbaale woon bi nga xam ne bi dem ci yéen Jolof it da ko yóbbaale ba ci ni mu nekkee njaareem bañ ko def résidence surveillant ba nga xam ne mënatul a dëkk ak kenn daanaka lu dul waa daara kaamilam ji fekk ñoom ay mag lañ ci lañ daanaka soog a taxaliko ak moom waaye dañoo robaam bi ñu daan jàng bis bu ne ñoom ak sëñ bi mag bi kenn ku ne ñoo ko daan séddoo kenn ku ne ci jàng ji ab pàcc loolu nag kon day mel rek kon ni ma koy waxee rek day mel ni comme alxuraan lañ ko féetalee li waral Xari Fall ji nag leeral naa ko mooy waajuram wu jigéen moo tudd soxna Xari Fall soxna Xadijatu Fall ci bu dee Kajoor dañuy wax xëri mooy xadi léegi nag moo amoon ñett Mouhamadul Amin Gaye ñëpp sant Gaye di am ay doom bàyyit ñu leen moo war a dàkkantal yu bëri yooyu kii ñu nag sëñ Bara Xari Fall moo féete woon fii sëñ Bara Fatim Mbodj moom moo féete woon ca Daaru Gaye ca ginnaaw Louga ñu koy dàkkantale waajuram mooy soxna Fatim Mbodj ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws mooy waa kër sëñ Alamine Gaye ak sëñ Mañaaw Gaye ca Touba Daaru Xudus ñooñu it Firdaws ji moom it sëñ Mouhamadou Lamine moomu dafa ma am ay tool yu tudd Firdaws ñu koy daan dàkkantale kon day mel loolu moo war a dàkkante waaye ñoom ñëpp Mouhamadou Lamine lañ tudd sant Gaye boo xoolee Irwa un Nadim bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind di nga gis ni ñoom ñett ñëpp jàngal nañ sëñ Modou Lamine Diop Dagana te buñ ne la yoonu murit diw mii de jàngal na sëñ Modou Lamine Diop Dagana rek di nga xam ni kon loolu bu doon lu ñuy tiitaroo dina doy ab puukaree ndax sëñ Modou Lamine Diop Dagana kat histoire yoonu murit ñaare lu ci waaye mën a xam li ci gën a wér ci moom lañ ko jële wala ñu jële ko ci téereb sëñ Basiru mooy Irwa un Nadim
wala aliminaxol miskiya fii xawaariqil mbakkiya wala nga jële ko ca minal baal xadim bu sëñ Basiru yooyu ñooy yi gën a wér ci maraajiyan yi nga xam ne dañ ciy dellu ci histoire yoonu murit kon bu ñu la diw mi jàngal na ko rek kon day mel ni lu am solo la waaye loolu yëpp li muy am solo du loo xam ne dañ koy puukare woo lañ ciy puukare woo mooy ak njub gi mu nekkoon ak jubal waaye doon koo xam ne it daa doonoon ab taalib Sëñ Tuubaa rek doon Sëñ Tuubaa taalib Sëñ Tuubaa boo xam ne yemal wuloon Sëñ Tuubaa ak dara ndax loolu moo taxoon ñu jaayoon seen lépp dem fekki sëriñ bu mag bi nekk ak moom ca Mbàkke Kajoor booba sax yoonu murid day mel ni juddoogut ba keroog bi sëñ bi di woote yoonu murid mu fekk leen fa ñu bokk ci ñu njëkki jébbalu ba nañ fi jógee dem Daaru Salaam ba nañ fa jógee tuxu sañci Daaru Manaan ba ni sëñ bi demee ak Mbàkke Bari Jolof ba ni tuxoo ñu jàpp ko maanaam exilé ko yóbbu ko Gabon mu bàyyi leen fa waaye teewul ñu nekkaat ca ndigal la ba sëñ bi fekkaat leen fi ba bi muy dem gànnaar fekkaat ko fi ba yàlla dogal bi mu fiy jógee mu wooluwaat ko fii njeng mu ne ko demal Touba xaar ma fa tawut fa kër mooy suñ kër Touba googu yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko mooy bokk ci kër yi njëkk samp Touba waaye mu booleen ci liste ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñu waxoon ne bu fiy jógee nañ ko taxaw jébal ko borom mu bokkoon ci yaakaar naa bu ngeen dem ci archive yi di ngeen gis loolu waaye ñu wax ni sax bokk nañ ci ñi ko taawu gàttandu ko ci këram gu mujj mooy këram gi nga xam ne moom la koy ziyaare ji muy Seexul Xadim loolu nag ab cër la bu baax a baax kon nag képp ku suñ borom dogal nga jokk ci kër googu lañ lay dool di la fàttali rek ñu xam ni kon li nga xam ne moom moo ñu fi boole mooy rek alquranul karim waaye ak taalibe waaye nag ak sax ci ndigal bàyyi ay tere sëñ Abdou Aziz mi kat damay faral di dégg ma lu bëri muy wax naan sax ci ndigal nag li muy baax bàyyi tere da koo gën sax ci ndigal li muy baax maanaam bàyyi tere daf koo gën kon nañ gën a góorgóorlu fu ñu mën di nekk ci sax ci ndigali Sëñ Tuubaa yi ndax ndigal Sëñ Tuubaa kat weesuwul li alxuraan di wax ne wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin xunafa kon digaluñ leen lu dul ngeen jaamu yàlla te sellal ko maanaam firi mi doy na ci loolu wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin diglewuñ lu dul jaamu yàlla te sellal ko kon loolu rek daanaka aaya bi yéen ci des yëpp ci loolu lay tënk kon képp koo xam ne nag tënk nga ci kër googu war ngaa farlu ci loolu baax a baax ak foo manti nekk ab murit nag fépp foo xam ne yàlla dogal na mu ne fa muy wét wala muy wétaliku war naa bàyyi xel bu baax a baax xam ni ndigal li paasiwut loolu Serigne Touba ci la nekkoon El Hadj Malick ci la nekkoon Baye Niass ci la nekkoon mboolem koo dégg ñu koy tudd ci réew mi ci ak mbaax paasiwut loolu ndax dégg ngeen Serigne Touba wax lu bëree bëri waaye ci jaamu yàlla rek la koy delloo ndax li muy baax moom Serigne Touba fi mu tegoon boppam mooy doon ab jaamu bu yàlla waaye doon ab surga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fi ne léeg-léeg gars yi dinañ xër sax di ëppal bay jaawale mbir yi waaye nag nañ dellu ci ni Serigne Touba day li muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jum ba solo ko mbubum yàlla moom da ko jàppe rek ab yonent waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam it suñ borom it li muy rëy maanaam jaawale ko ak yonent bi kon day mel ni kenn ku ne ci ñun ñi ni ñu toogee nii kenn ku ne ak mbubb ma la jot moom lañ lay solal kenn kuñ ci solal beneen mbubb moo xam ne ëpp na la wala jotu la rek du jekk kon yàlla nga teg ko place am bañ ko bokkaale ak dara moom moo cay jekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam it nga teg ko place am mooy mbubb moom ma koy jot waaye nag kon day mel ni saa boo jëlee dara jaam rek jox ko dara jee kenn rek yaa ngi koy xeeb wala nga koy xas kon ràññee googu itam nañ koy am bu baax a baax kon sëriñ bi it ñu xam ne it moom it daa nekk ci kippaaru ñooñu noonu ndax musula jum ba teg boppam ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu ci kanamu suñ borom ci la amee lépp loo xam nag am na ko ci ba daraja ju yonent sallallahu alayhi wasallam am sax dañ wax sax ne suñ Tuubaa dem na ba am ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam loo xam sax yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam sax amu ko ci darajay boppam ngir liggéey gi nga xam ni moom la koy liggéeyal kon nag ndigal li mooy jaamu yàlla te sellal ko te nangoo liggéey te sàmm suñu ngor fu ñu mënti nekk sàmm suñu ngor waaye sàmm it suñu der ci fu mu mënti nekk sëñ bi ma doon tudd léegi day wax ni ndaw de sàmm diine baax na lool waaye sàmm ab deram da koo gën a baax ndax diine mën naa yàqu tey wala nga woyfal ko tey ëllëg
nga góorgóorlu bañ ne xanaa diw mi noonu moo fi sàggane woon ni mu sàggane waaye léegi de kenn mënatu ko bu ko defee kon kooku kenn gënatu ko waaye nag ab der nee nañ bu xasee ba yàqu moom la ko yàqu moom defaratu ko kon kenn fu waaye mën a nekk na nga fexe fonk sa dignité ak sa diine ak sa ngor góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ndax doomu aadama ab deram ak dignitéem bu fexee ba nangu koo ñàkkal boppam kon bay boobu moom xam ne di seetul dara kon nañ góorgóorlu ci bu baax a baax a baax loolu nag mooy fuñ nekk di bàyyi xel ni buñ liñ doon ay ndaw xam ne bis ak mag day ñëw xam ne bis ak mag day ñëw ñu góorgóorlu ci baax a baax a baax te farlu ci di leen sant bu baax ci xasida yi te nangoo liggéeyal te ay di liggéey Sëñ Tuubaa ndax waqdi xawaaji allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu yàlla Sëñ Tuubaa muy ñaan yàlla na suñ borom yàlla na nga saafara aajooy ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal waaye yàlla na nga leen may lépp lu ñu sàkku inna alladina saarao fi xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati kon nee na inna alladina saarao fi xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati ñi nga xam ne dañoo gaaw ci di ma liggéeyal am nañ ay kër ay ca digg aljana te dañoo wax ne aljana digg ba moom moo fa dàq kon liggéeyal Sëñ Tuubaa am na njëriñ bu baax a baax te it tuubaa li abdin muridin saadihin lahumu bi xidmatin kon liggéey day ñëwaat waaye nag aw bi xubbin bëgg gi yaakaar naa am na waaye aw hadiyaat ak addiye waaye nag kon gis nga lam jiital mooy liggéey mooy xidma kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax xam naa di dogal ngant nag ci kàddu yi ndax wax dëgg yàlla yëkkati kàddu fii moom ak ni ma bett nga xam dañoo jekk bi rek forcé ma ko nii moom xaw na waa bett ndax waajaluñ ko moo tax kàddu yi dina xaw a ñàkk a nosu waaye ñu ngi may wax ne ma sëñ Moustapha Konté noonu la bu Pire moom it teew na fi bu ko defee incha allah ñu jox ko ay kàddu rek moo joxe ci ay kàddu bu ko defee sëñ Abdou Aziz moom it bu fekkee ne am na ci kàddu amaana moom yu mel nii sax xam naa bi may kii daa fekk toomante ak mu jóg waaye kon moom lañ doon jox kàddu gi ndax moom ay gën a mën a jotal loolu mënu ma cee xam it lu mu ci xamut waaye kon ñu ngi ciy ñu ngi ciy jégalu baax a baax a baax incha allah buñ demee kii ba noppi nag ñu soog a jox sëñ Moustapha mu ñaan incha allah bu ko defee ñu comme ñoom dañoo ne ci kuréel gi ñu yeew leen ñu dellu ci kuréel gi yeggal seen yéen incha allah di jégalu baax a baax. moo jur Cheikh Sarr mi nga xam ne Cheikh Gaye Fall même tuddee sama baay Cheikh moo jur kii ca gàttal maamam it lii rëddu kër gi damay nekk sëñ daal dóor ko sàkkat maama fi jëkk sotte simon te teg fi mool ba kër gi wër te déen si mu tabax néeg sama baay néegam bi néegu këpp ñu di ko yéem lool jéegoom yooyee nag ak taxawaay boobee nag dafa mel ni bu mu ñu sumee ci moom solo ko kii parce que maa ngi koy nit fi ne leen yar ma diisee moom maamam saa baay den mosuma yóbbu kenn Tuuba waaye sëñ Ibrahima Fall mi dinaa ko yóbbu ci Sëñ Fall mi nga xam ne Cheikh Mourabbi Ruuxu la ànd ak moom passé fii dem ni ko nag kii day jëwriñu kër gi te yaramam bi du yaramu sayir mu baatin la yow te yow yaa yor baatin la ba mu jàppee ci wagg ba toog ba ci pojam ba mu ñaanee ba tef ko fii nee na sama jaay ne maa ngi yëg seddaay ba ci sama wewu tànk wi nee dama jóg yël bu ne ma de wér na kooku mooy maam bi fii fa mu sumee daalee fële ko fii sumee kon nag léegi naa liggéey bi tax a jóg waaye nag dañ leen di barkeel ci xool ci kaamil Sëñ Fallu bii nga xam ne moom la mu jël liggéey xool bi nag mooy doon barkeel bi defe naa ba muy liggéey lii kenn xamoo ne juróom-ñaari sooro yi dana am danga ko ni kaamil Alhaji Mouhamadou Fadilou Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul fii Touba Sénégal lii moo ko bind tey bind ma it dafa yéeme ndax li tax dafa yéeme mooy bindal na ko tedd ko ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett bindal na ko sëñ bi bii ko juróom-ñetteel dafa ni woon bii kon moom laa la koy jaay sëñ bi mooy ñu ko loo ma koy jaayee mu ne ko dama xam ne am nga jóge moo tax ma ko jaay mu ne ko kon waxal waay mu ne ko am bëgg koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah bu ko sawar gis ba mu gis sawar Allahu akbar jërëjëf Sëriñ Tuubaa
ñaan rek sang bi amin ñu nangu ñaan amin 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 yàgg lool amin yàgg lool اللهم كن ابدا مخدما سعادة داري وتكفي amiin barke borom وشيخ الخليل amiin وشيخ منتقى amiin barke آمين